mboolem jafe-jafe bu waay mën a am ci àddina nga xamante ni kenn amul kattan kenn amul doole ku dul yàlla nga téye ko bëgg a takku ak yàlla bëgg a dëkk ak yàlla bëgg a nekk ci jàmm bëgg nga xamante ni di nga dund goo xamante ni ba yomal xiyaam sunu borom da lay dimbali te doo am benn gàllankoori àddina deel saxal di def laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim bu fekkee ne àddina njett na la téye ba say mbir dëgër goo xamante ne ni mënoo koo xam mënoo koo expliquer kenn del téye ci laa hawla wala quwwata illa billahi la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim waxoon naa ni nit ki bu fekkee ne yàlla def na mu am ay jafe-jafe comme ku nekk bitim réew say këyit dëgër wala nga am jafe-jafe am fa xaalis wala nga am jafe-jafe yaa xam lu mu mën a doon ci loolu nga fay sàkku wala fii ci réew mi nga koy sàkku mu dëgër dee ko def 3 suba 3 ngoon wala 1 suba wala 1 ngoon wala nga di ko def 500 muy 500 suba 500 ngoon incha allahu rabbi boo ko saxalee suñu borom dana la dimbali ba ku dul yàlla lim lay dimbalee mënoo